ñi mu jot a bëral yëpp du ci bëral kenn ñenn daal ñoo am chance Reug Sa Thiès ak peut-être ñoom Ada Fass Liss Ndiago ak yu demee noonu lan nga ci xalaat Fadam ginnaaw mu la baa ngi nuyoo maa ngi ñëwaat ci Assane léegi. waaw non Dave laay nuyu Dave laay waxal rek Dave laa mu jëf la Dave waaw Modou Lo da ngeen di comprendre ñi ko doon interroger démb ñi ci bëri nekku ñoon 100% ci làmb te communication boobu ñu ko dugal moom bu wéetee dina xam ne communication boobu arrangé wu ko jàppal lii ma lay wax waaw diggante Boy Niang ak Reug munu cee génn vainqueur bi mu ciy génn bu fekkee ne Balla Gaye daa réussir ki Siteu mënatu koo daw mais su fekkente ne Boy Niang la Fadam nga baal ma revanche lay doon te moom mais du bëri revanche mais Dave lan moo dàq combat revanche lamb yi ñoom ASBK dañu nettali ay Robert Mbaye Guèye yëpp ay revanche la bu fekkee ne Balla Gaye daa réussir ki Siteu mënatu koo bañ bu fekkee ne Eumeu Sène daa daan Franc mënatu koo bañ léegi nag li problème bi mooy lan mooy problème bi taalal ci kanam taal ñu ngi nii tak kii pour commencer mais daal amoon na invité ñu jublante maa ngi non nañ ko programmé loolu ayca ñoom ñu ngi waaj a tourné fële nga xamante ne moom mooy pencum làmb ji Assane merci beaucoup guy gi lañ fa invité tey Lamine Seck waroon naa ko jot pour xam lu ci bi kan la ñuy invité mais suba incha allah la émission yi di jeex donc bëgg naa ñu tëj épisode Modou Lo boobu noonu parce que Modou Lo comme on dit wax nga sànq c'est le droit incontestable mais nag il y a des choses yoo nga xamante ne quand même ça peut être contesté bon les fans de Modou Lo il faut quand même ngeen nangul suñu idée là il y a des choses contestables il y a des choses contestables alors par rapport ak lu mu wax foofu très rapidement lu mu wax ci affaire ministre bi que war na leen concerter pour ñu ibbi làmb ji wax na aussi affaire léegi moom affaire mystique gëmatu ko que il est 100% sportif et bon on voit que ça lui réussit bien depuis bu mu bàyyi affaire mystique ba léegi nii day teg la ay ndam on se rappelle bu muy bëre que Ama Baldé keroog bu mu simmee ko ñi ànd ak moom ñu bari Papis Xarañ mi ngi koy wax sax naan kii est-ce que lii lu muy def nii tay na ko parce que gars yi mënuñu woon comprendre Modou Lo ñëw sol ngemb lu jaune yor béjjënu kooba jël ay morceau taxaw ci ñaari loxo yi xam nga donc noo gisee loolu noonu balaa ñuy ñëw ci Ada Fass ak Lac de Guiers. Le Modou Lo que j'adore c'est le Modou Lo athlète Modou Lo champion Modou Lo businessman moom laa doon critiquer nii mooy Modou Lo bi teg stratégie di teg moyen nga xam ne wax kese la loolu wax la boobu bu tegee wax dañ koy ne li ngay teg mën nañ ko contester mais Modou Lo le champion Modou Lo il a révolutionné la lutte qu'on le veuille ou non Modou Lo il a révolutionné la lutte Dave Modou Lo lu mu def contre Ama Baldé si laa ko respecté ba tey si laa ne le gars là maintenant il comprend que affaire bi sport jël Ama Baldé ne man damay def focus ci samay entraînement damay entraîné ñëw wan gars yi ko booy bii nii affaire bi entraînement la te maa ko gën a taxaw duma ko daan ko am couronne royale 50 jours après nga tegaat ko en jeu jëlaat benn booy wan Sénégalais yëpp que affaire bi sport la takk say bandu sport athlète nekk une athlète xeex duma daan Modou Lo moo ne waaw kii qu'on le veuille ba pare image bi muy dégage sportif wan nit ñi que affaire bi liggéey la Modou Lo moo dem parcelle gëmloo booy ne ne am na mystique waaw dëgg la côté déedéet wax na ko sax côté culture la nañ ko si boole mais dafa wax benn wax sax dafa ne 100% affaire bi 100% entraînement la ma ne ko wax kay man loolu mu ko gëm pour man entraînement ak mental lu tax may accepté man mystique dama jàpp ne mystique day contribuer si mental moo tax ma ne man nangu naa mbër bi parfois lépp lu muy def muy fortifier man di ko fortifier mentalement war na ko def moo tax ma ne mystique bi mais bu mu si ëpp mais entraînement bu mu wax loolu la kon Modou Lo foofu dafa révolutionner la lutte sincèrement loolu il faut Modou Lo athlète moom nit bañ bëgg Modou Lo le champion buy bëree buy def athlète def activité pour man foofu c'est un champion
mais Modou Lo bi def business non loolu waaw foofu moom dama koy critiquer dama koy sànni xel parce que man bëgguma ngay calculer man bëgguma loolu man la nag man waxuma nag man li ma bëggul waa Parcelles yëpp dañ ko bëgg déedéet keneen ku mu neex lii Modou Lo def nga ànd seex moom di ko si jàppale mais boo ñëwee ba si Assane sax naa ne lii ànduma seex Modou Lo te pour man amul argument sportif bu koy défendre bu koy sutendre mooy sama position kenn du mënuma si génne parce que maa gëm ne cette fois-ci j'ai raison dama ko gëm waxuma nag maa am lii de mais dama ko gëm sama intime conviction la dama gëm ne Modou Lo du moom moo war a choisir ku war a bëre combat royal ak ku mérité wul bëre combat royal ce n'est pas son rôle ñu avancé te lépp nag nekk si lépp lu nekk si ginnaaw business la ñi xamuñu ko man comprendre naa que business la nekk si ginnaaw il veut organiser ses propres combats à moindre coût benn parce que tey bu nekkee Balla Gaye 2 la avance bi nga jox Balla Gaye 2 du moom nga jox Liss Ndiago ñun dofuñu parce que Modou Lo na xam ne que lamb bi am na ñoo ñu fi dugg si ñu comprendre bu nekkee Balla Gaye 2 la fu Modou Lo laajee 250 millions Balla mën na ko laaj 200 wala sax 250 mais bu nekkee Liss couronne bi lay gis boo ko fayee. du ko waaye du xalaat. Vraiment, un peu qui, j'ai été interpellé quelquefois. Je vous dis, pour mon sport, il faut avancer. Je suis toujours dans cette logique que, personnellement, on en a discuté en off, c'est les mêmes, madame, Modou Lo nekk roi des arènes à 40 ans, vous savez que c'est pas normal. Non. Sportivement parlant, c'est pas normal ñuy dégg ñoom Eumeu Sène, Balla Gaye ak kii ñu nekk au top. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ne ñoom ñoo gën a liggéey ñi nekk ci suuf. Normalement sport, ñi am 20 ans, 25 ans ñoo war a téye sport bi instant bi nii. Si on était dans un sport normal nga xamante ne booy am nañ beneen mindset, am nañ beneen mentalité, am na feneen fu ñu leen ñëw bañ leen dugal ci affaire mystique. Tu sais tey ñoom seen génération, Assane, je vais te dire une chose. Regarde ñoom ñëpp man j'ai eu l'opportunité toog ak Eumeu Sène toog ak Lac de Guiers ñu def émission affaire mystique waxuma gëmutuñ ko de mais dañ ko wàññi bu baax a baax et pourtant ñi gën a focus ci affaire physique wàññi seen mystique actuellement ñoo téye lamb ji ñoo nekk ci ay série de victoire non ça veut dire quoi? Ça veut dire que le sport ce mysticisme bu ñu bëgg inculquer les plus jeunes moo leen di tardel moo tax ma ne Ada Fass combat bu mu jëm nii dafa mel ne fu bëgg teg ci affaire mystique xanaa loolu ngi si ñëw léegi nag ñun mënuñu toog pendant 15 ans, on revoit les mêmes combats. À un moment donné, ça devient fatigant dans la tête. Là, je suis d'accord. Mais par contre, ce fait qu'un combat est à mais là, il faut qu'on évolue. On ne peut pas rester pendant tout le temps. À un moment donné, à un moment donné, il luttait avec les mêmes personnes. Vous me avec Balla Gaye, le lamb révolutionné. Parce que Balla Gaye, il faut roi des arènes, madame, découpiller.